asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant doon sànni ñaari moo rek ci jëf ji fi am guddi mawlud bi voilà di wax rek ni sëñ Moustapha Sy bu ko gars yi déglu c'est juste un cancre tête de crâne vide de connaissance il faut oser le terme il faut dire les mots tels qu'ils sont pour wax benn affaire mooy réew ñett ko mën a taal gars yi dañ naan réew ñaar ko mën a taal mais ñett mën na ko taal ba ñeent réew affaire de religion mën na ko taal réew affaire de ethnie mën na ko taal réew ku war a wax waxoo war nga ko taal réew tamit koo xam ni ku yaakaar ni moo xam lépp te xamul ni xamul dara te teewul làmminam xamul fu muy waxee xamul nu muy waxee heure wax xamul heure wax kooku mën na taal réew donc mooy loolu ñu suñu phase ñun soppee Cheikh Ahmed Tidiane ñun taalibe Cheikh ñun nawloowuñ la yow doo dem Tivaouane yow kan nga gëj Tivaouane yow da nga xam ne moo nekk Tivaouane yow xamoo la moo fa nekk ah ba pare ngay taxaw fii di wax di n'importe quoi affaire yooyu noonu donc sa affaire de clan yi ngay def nga war a bàyyi ñun nawloowuñ la gëmuñu la xamuñu yow la kan ñun xamuñu la soxlawuñ la xam voilà su fekkee ba nga dégg dëgg gi tu es un vrai tête de crâne vide de connaissance rien dans ton cerveau sa cerveau bi dara nekku ci il faut oser le terme te am na waxtaan yoo xam si waxtaanu biir néeg la am na waxtaan yoo xam ne mooy loolu waxtaan dafa am heure am fu ñu ko war a waxee am ku ko war a yëg am mooy loolu mais tu te permets d'être là di dire n'importe quoi bu ñu waxee ngay jaay que di tu as un crâne plein de connaissances tu as rien dans le cerveau xamoo dara soo xamoo dara guddi en tant que guddi mawlud guddi prophète guddi ñu war fa ñëw màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow nga taxaw di ñëw di wax sa wax ji di wax sa jëf ji nii mais tu ne réfléchis pas da ngeen war a bàyyi seen base yi ngeen di base bu ngeen fa toogee sama papa nee na sama bàyyi nee na ku nekk sa papa am na lu mu def ku nekk sa bàyyi am na lu mu def ku nekk sa maam am na lu mu def man fi boo demee fi ma dëkk ba léegi du ñu fay impôt gouverneur dafa ñëw sama maam dëkkoon ñus ku nekk sa maam am na lu mu def bu ngeen ñu baasalee tey da leen ñu wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay sama papa nee na sama maam nee na karang-karang jàppal bàyyi amul bàyyi. faut arrêter ces conneries yow biñ la xamee ba léegi dara taxul a jóg lu dul xaajale yàq xaajale di jéem a départager kase moo la tax a jóg faut arrêter ces conneries te lu ëpp tuur nag te instant bi yi nga wax ji ak fi nga ko indi c'est pas le moment. Au moment où ñëpp ñi ngi taxaw di xeex islam au moment où ñëpp ñi ngi taxaw di xeex yonente bi sallallahu alayhi wa sallam on n'a pas besoin de ça surtout au Sénégal yow ñi taxaw di jëmmal di défendre l'islam yow bokkoo ci yow kenn xamul lu la tax a jóg pouvoir moo la tax a jóg boo taxee naan Tiwaawan na nga koy téewi sa loxo yow pouvoir moo la tax a jóg mais defar l'islam taxul a jóg. defar l'islam plutôt taxul a jóg xeexal l'islam taxul a jóg pouvoir moo la tax a jóg tu es obsédé par le pouvoir si tu te permets de dire ay bêtises que démb laa gis yàlla sa papa avant mu fiy jóge sa waajur bu góor avant mu fiy jóge la taxaw lan la wax borom bi subhaanahu wa taala kenn mënu ko gis sa yow koo xam ne sa waajur bu góor mënu ko gis yow nga taxaw fi un crâne vide de connaissance tu viens wax fi barke dem nga ne gis nga yàlla barke dem ci guddi nga ko gis est-ce que tu réfléchis yow dans ta tête est-ce que ça fonctionne est-ce que ça marche arrête de dire du n'importe quoi yow tu as nag fa sañ a dem gàmmu ba gàmmu nga fay dem yow soo baaxoon affaire yooyu avec Covid bi avec li mu mën yëpp tu as daañu toog taxaw daan ni waaw gàmmu gi kat nañ ku nekk nag gàmmu yow nga ñëw nga baas sa baas affaire yooyu noonu vous avez même pas respecté les mesures rien du tout et là tu te permets avec ce grand gueule n'importe quoi affaire il faut oser le mot faut oser dire les choses telles qu'elles sont man maa ko wax man faut arrêter ces conneries te lu ëpp tuuru ñun waa Tivaouane la ñu am ñun waa kër Cheikh Ahmed Tidiane la ñu am ñun moom la ñuy ndamoo te ñaari sëriñ dafa am sëriñ boo xam si mi ngi ci yoon wi autoroute à péage ak sëriñ boo xam dafa nekk ci yoon bu gàtt bi mais yoon bi ay dóoraan la ba fees boo fa jaaree da lay tardeel ba bis nga dem ci yàlla tardé
décédé mu lakk la nga jëm safara yow ku la topp ñu la topp boo moytu foofu nga jëmee ak ñoom arrête ces conneries faut oser dire les choses telles qu'elles sont voilà.